rajim bismillahi rahmaani rahim samay mbokku jullit maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen wax ni man la seen mbokk Ndeye Rama Fall di leen indil benn émission si Khatam TV émission boo xamante ne si asiraar lay wax maanaam xale waa xale nekk lu am njëriñ si suñu société bi l'islam jox ko gëdd bu rëy rëy ñun jigéen nag ñu am si responsabilité bu rëy ndax ñun la ñuy defaree xale ñun ñoo war a yar xale waa léegi ñun jigéen nag ñun ñoo war a toppatoo xale bu nekkee xale ndaxte xale mooy doon magu ëllëg tey boo fi gis président beeg ministre bi koo gis mu nekk li mu doon gune mooy gune si xale la commencé te dañ koo defar ba mu doon li mu doon defar bi ñu koy defar nag mooy waral bu màggee mu jëriñ askanam wala mu yàqal askanam xale boo gis tey mu jëriñ askanam bi muy nekk xale maanaam bi muy nekk gone si lañ ko defar ay waajuram ay parents jàngal nañ ko xamal ko yar ko teg ko si yoon xale boo gis tey jii mu màgg di yàq wala mu def loo xamante ne nii waru koo def mag moo gis mu def loolu xamal ne xale bu nekkee xale préparé wuñ ko waaw yonent bi nag dafa joxoon cër lool jox gëdd xale ndaxte xale tamit doone xale la rek doo ko jox cër bi nga ko war a jox danga ko war a jox cër mu delloo la ko nga jox ko respect mu delloo la ko nga yar ko pour bu màggee mu nekk nga am daal li nga bëgg ci moom macha allah. l'islam dafa jox gëdd xale comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu joxee woon gëdd xale ba am na ay xale yoo xamante ni moom moo leen yaraloon boppam ku si mel ni Ali ibn Abi Talib kenn ku nekk xam na li mu doon si l'islam ak li mu jëriñ l'islam ndax yonent bi yar gi mu ko yaroon moo tax xëy na bi mu màggee mu def li mu def si l'islam mu nekkoon ku ràññeeku. yonent bi tamit am na beneen ñu joxe beneen misaal rek boo xam ni doon na lekk ak benn xale bi di jaxase ndab li di dugal loxoom fu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow xale bi tuddal yàlla danga lekk si sa kanam loolu yëpp di wane ni xale dañ koo war a yar xale dañ koo war a teg si yoon xale dañ koo war a wax defal lii bàyyi lii. kon ñun dañoo war a roy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yoree woon ay xale yoree ko suñuy xale teg leen si yoon bu jub si yoonu lislaam ba bu ñu màggee ñu mën a jëriñ seen bopp jëriñ seen askan jëriñ diine lislaam. loolu dafa am yoon mu war a jaar loolu nag ñu ngi leen koy dëgtal si émission yi di ñëw si Asiraar Khatam TV incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah.